الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ginnaaw sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi amaat kontaan beneen yoon bi ñu yàlla mayee ñu jóge génn ci màggalu Cheikhul Khadim bi nga xam ne génn nañ ci jàmm ak laylatul katmiya bi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi nga xam ne Tidiane yi ñu ngi ko doon màggal ñun Tidiane yi alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax. di santaat yàlla beneen yoon ci li nga xam ne ñu ngi ci rafet njortu muy suñ mbokk mi nga xam ne ñu ngi ko fi doon wax muy Aziz génn àddunaam ak ki ñuy wax Wally waaye ñu gisaat ne ay jamono ñu ngi génnoon ci ginnaaw di ci doon def ay alerte di wax pour ñu gën a fagaru yu bëri ngi xew ci réew mi yenn drogue yi ñuy jaay ci réew mi te ay ndaw di ko jël di ko jëfandikoo ñu gis ne barki démb rek ci Touba am na benn xale bu ñu fi jam buñ ko jaasi tey tamit déggaat nañ ne am na benn jigéen boo xam ne benn dëkkandoo moo ko jàpp dóor ko ay marto ba mu nekk ci diggante dund ak dee te foog naa loolu war nañ cee jël ay matuwaay. alhamdulilah nag ñu ngi ñaan yàlla di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm ñu ngi am rafet njortu ne ki def jëf ji wala ñi jëf-jëf ji am na ñu ci jot a jàpp ci jëfu Aziz bi ñu ngi ñaan yàlla ko gën a leeral waaye damay wax ne ñi xamut nañ noppi bañ a sosal nit bañ a taqal nit te foog naa wax bal la te bu génnee dafay gaañe kon loolu ñu ngi ñaan yàlla nag jëf ji képp ku ko jëf ak jëf ju mu mën a doon mu nekk jëf ju ñaaw rek yàlla na yàlla weer di wax ne damay waxaat beneen yoon gis ngeen tey waxoon naa ko ne tey danañ ko def kenn bu subaa ñu defaat ko keneen bu subaa ñu defaat ko keneen te biñ génnee wax ak léegi yàggut kon ñu ngi ñaan yàlla gouvernement bi ñu ngi lay tàllal loxo ñu jug ci lii ndax fi mu ne ñii ñu bëree ngi dox te amatuñ sécurité ñi bëree ngi dox ñu xam amatuñ waaye nag daanaka xamal benn affaire dañ dellu ci kaaraange ndaw ñi ñu ut ay kaaraange rawatina borom kër yi muy mag muy xale bii nag damay arrêté joxaat beneen alerte boo xam ne ñi nga xam ne dañoo siiw nekk ci réseaux sociaux yi nekk ci showbiz bi maa ngi leen di jox alerte na leen na ngeen moytu loo leen mën a moytoo ci seen bopp na ngeen jug lépp loo leen mën a jóg ndax li may wax nii ci sama bopp laa koy njëkkee. mën na maa dal suba mën naa dal ku ma jege te ñun ñëpp war nañoo jël ay matuwaay di ut ay ñaan di ko def suñu yaram yaraat xale yi ci yarab bi nga xam ne mooy ñu tarbiya seen xol yi ba defar leen ba nga xam ne dootuñu amati fit di jël ay armu di ko jëmale ci bakkan di rey nit te loolu jamono ji dafa bëri am na ñoo xam ne ñu ngi leen di fekk ci seen appartement di leen rey te loolu it da wax ne ñàkk sécurité moo ko waral beneen bi ci des nag damay lancer message ne yéen ndaw ñi na ngeen jug ay jël seen matuwaay sëñ Abdourahmane Mbacké doon wax mu ne ku takkut bés dana ñëw danañ la xeew ba nga ngott daal di lay dugal ci biir sëñ Fallou waxoon na tamit lu mel noonu ne ku ëwut da nga romb ñi ñu naan la ëw danañ la ëw yóbbu la ci ëwkat bu mag bi kon loolu yëpp lu muy jàngale mooy ñoom lu ñuy junj mooy doomu aadama warta bàyyi boppam ci wàllu kaaraange ñun nag damay alerter di oo képp koo xam ne rek yàlla bëgg nga dee pour nga mucc ñu ngi lay woo tàllal la loxo pour nga ñëw ñu dimbalanteeg yow ci wàllu kaaraange yi nga xam ne ñu ngi koy dimbaleeg doomu aadama yi pour yàlla aar leen yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg listixaar bëgg seet incha allah rabbi suñ numéro téléphone 77 la 544 64 21 yow mi nga xam ne jigéen nga nekk ci kër bëgg am doom incha allah rabbi am nañ ci secret yoo xam ne maa ngi gën ci yàlla ne képp kuñ ko defaral yàlla dina la may doom yow mi ñu dëj ci kër ba mënoo am jëkkër incha allah rabbi wala yow mi nekk ci ay jafe-jafe incha allah ci kàttanu yàlla mbaa xam yàlla def nañ waaye nag actualité la boo xam ne kenn mënu cee doyal te rey gi bëri na dee gi bëri na te jeexagut lii may wax ni jeexagut ndax luñ gis la loo xam ne dafa nar a ñëw ci askan bi waaye nag luñ ko gis-gis di ko wax terewul tamit bu gudd jotee danañ jël suñ kurus tàllal suñ loxo suñ borom ñaan ko yàlla ba lii nii nga xam ne mooy musiba yi nga xam ne mu ngi xew ci réew mi yàlla jeexal ko fi bii mooy vidéo bi nga xam ne su ma ci paree ba def ko damay tëju ñi nga xam ne woo nañ ma te jotuñ ma danañ jot sama secrétaire wala sama secrétaire bi nga xam ne mooy téye sama téléphone bi képp ku soxla seet wala kii boo jokkoo moom rek ni ko waaye damay tëju ay fan pour ñaan yàlla lii xew-xew yi nga xam ne mu ngi xew Sénégal yàlla gaaw jeexal ko nu mu gën a gaawee maa ngi ñaan ci darajaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak weeru màggal gii ñu génn di dëgmal weeru gàmmu ñu ngi ñaan yàlla na ko fi yàlla jeexal ci darajaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi am jafe-jafe ba nekk ci ay problème yàlla teggi leen ko ñu tëdd ci lal hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ñu nekk ci kaso yi yàlla génne leen ba dootuñ fa dellu ñi nekk bitim réew yàlla dimbale leen may leen kayit ak papier yi ñu bëgg ñi nekk ci réew mi yàlla dimbale leen ci tawfiq zahiran wa batinan seen mbokk seen xarit
Serigne Cheikh Baye Niass moo ñëwoon génnaatoon beneen yoon di waxaat li nga xam ne moo xew-xew ci réew mi xam naa du yàggal dara danañ ko defaat gën cee yaatalaat waxtaan ko ci chaîne bii nii incha allah di jaajëfal Vitor ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal yàlla yal na yàlla dimbale la yal na yàlla dimbale ñooñu Sénégal bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh